maaleykum YouTube tey nag ñu indi leen mbir mu am solo ca wàllum kaaraange ndaxte tey kiñ leen indil nii doon na kaaraange goo xam ne ku ko jëfandikoo moom da nga bëgg da nga xam ne moom ba nga dalee laal kaaraange ba tey yaa ngi koy door a laal kii moom mooy doon la may wax ci scène bi ba pare bëgg nit defal ci boppam test ndax kii dama cee def lu ne waaw bëgg nit ki defal ci moom boppam test ba gis kii moom da ngay def ba noppi dem ci seetkat laaj ko dana la wax ni ba nga dalee am gàllaaj ba tey wallaahi mosoo am lu mel kii moom tey suñ borom ku mu dogal nga def ko xaw ma lante waaye bu la neexee gàllaaj guñ la mënti jox si kaaraange tekkil te takk kii rek yam ci waaw kon mbir yi ma ngi noonu nañ ci àgg. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn. Asalaamaaleykum YouTube ñu ngi leen di siyaara di leen nuyuwaat di leen sant tey nag mbir yi dafa doon mbir mu am solo ñu indi leen vidéo bu am maanaa ci wàllum kaaraange ndaxte tey liñ leen indil ab abonné moo ko laaj moo tax vidéo bi neex ma ba noppi am solo yéen a ngi koy bëgg a xam ci man loo xam ne abonné da koo laaj dama ciy sawar lool tey ñu indil leen vidéo bu am solo di leen ñaan ngeen abonné ci seenu xam-xam ngir njëriñ ñi fi ñëw ngeen mën ci di jot ndax mbir yi dañuy bëgg képp koo xam ni daj nga fi benn yoon mu doon loo xam ne dalay jariñ te nan lañ la mën a dimbalee ci mbiri mooy nga abonné tey bàyyi xel chaîne bi activer cloche bi laaj sa question ci commentaire ginnaaw buñ leen nuyoo santaat leen bu baax te di leen wax ni mbiri nii rek lay demee tey nag ñu indi leen mbir moo xam ni dafa am solo lool muy wàllum kaaraange ndaxte kaaraange doon na loo xam ni surtout jamono ji ñu toll kaaraange dafiy am solo lool ndaxte jamono ji dafa metti ba noppi nit ñi yërmande gi dafa bariwut ku jekk sa morom duma waaye dañ leen di comprendre ndaxte àdduna li tubaab di woowee compétition ak njëkkante la waaw àdduna noonu la tëddee waaw noonu amut da ngeen a bokk la ngeen ni yootoo ndoore mu gën laa ñame gën laa sañ rek moo waral yenn yi di xew ci diggante nit ñi kii nag tey dañ leen ko indil ngir baaxe leen ko ngir ñi nga xam ni dañuy am ab liggéey di ci seetlu ni gisuñ ci ak dox ndaxte laal nañ leen fenn ak ñi nga xam ni dañuy nekk ak ay nit di seetlu ci ñoom ak yaram bu diis wala di seetlu ci ñoom ak tayel ak bañ a jublu nit ñi di seetlu ci ñoom lu jub dal seen kaw di seetlu ci ñoom it mel ni dañoo ay gaaf tey nag ñu leen di indil ci xasida yi mbaaxinu xasida yi rek lañuy wane tey jii sax ndaxte lii da di mbaaxu Sëñ Tuubaa rek ndaxte kii tey Sëñ Tuubaa bàyyil ñu fi am na solo lool te man dama xamul lu tax nit ñi duñ ci jariñ jaaxal nañu lool ndaxte kii na ma leen ko waxee rek ku ko xam dëgg gàllaaj goo mënti am mën nga koo tekki waaw sa xel mën naa dal kii tey ku ko am ak nu la liggéey mënoon a jàppee dana denc yow ba set wecc waaw ginnaaw boo ko dindee ba noppi kii tey képp ku ko am lépp loo xam ni moo xam bépp gaaf moo xam rab la jinne seytaane moo xam accident la moo xam yu ni mel yëpp yow daal da ngay dégg nga ci am waaye yooyu yëpp du la lor kii tey ku ko am kër goo ko def doo dem ñëw mukk fekk fa rayante du am kii tey ku ko am di ko takk suñu borom dana dogal ci yow mbiru lore moo xam sax kaso buñ la bëgg a tëral la te defoo waxoo suñu borom dina dogal du ko sotti moo xam ramaas sax nga ragal ni duñ la jàpp ndax am na yoon yoo xam ni tey boo ko ci jaaroon fuñ ne doo fa jaar danga fa jaar te kenn nit du la laal ki tey bu suñu borom dogalee nga am ko tey
moo xam lépp loo xam ne waaye mu ngi koy bëgg a def ci yow rek du antu buy jug di ko jublu ji sax di dem ci kay ñaan wala fa ñuy ñaanee suñu borom dana dogal balaa moo agsi am dogal dal ko wala dana tal leneen lu dul say mbir. Kii tey suñu borom dogal na ni tey ku ko am nga def ko niñ la ko waxee danga yëkkat ci yow loo xam yëkkatee ko woo xam ne dana la bett ni sa dund danga ko ci am. ndaxte ni mu doonee kaaraange noonu la amaalee ak bayre ubbeeku moo tax mu am solo te it ñu bëgg ngeen bàyyi xel si nañ leen koy tettalee bu baax ndaxte dañoo bëgg bés bu ne luñ leen tettal mu doon lu yomb waaye léeg-léeg fan yi damaa xaw a laal bind mi tuuti ndaxte daf ci am solo te it kii suñ borom bu dogalee nga def ko ba noppi da nga gis ci yow loo xam ne moom macha allah moo tax ñu indil leen kii tey moo di asmaul dëhli moom ngay bind wala nga bindulu ko waaw nga koy bind wala nga bindulu ko bul ma laaj foo ko mën a amee boo demee nit da ngay muus boo demee Play Store boo fa demee da ngay tàppe xasida waaw boo defee xasida ñu indil la ay application nga téléchargé ko boo ko téléchargé boo wàccee ci application yi da nga ci gis ci biir application bi da nga ci gis xasida yëpp nga téléchargé asmaul dëhli nga jël ko copier nga teg mu doon ñetti copie waaye ñett yi dañ leen di wan nañ koy defar rek ndax loolooy daj dëpp gi. Kii bu ko defee kii ñu leen indil kii puudaru fetal la waaw mooy puudaru fetal dañ leen indil moo nekk nii mooy kii puudaru fetal moom ngay wut loo ci am nag baax na maa jël lii xaw naa bari waaye tuuti rek laa waroon jël waaye loo ci am baax na. bu ko defee boo gisee ñu indil leen ci ñett yi gii moom ngay jël nga bindulu boo ko bindee ba noppi ndax dama ko bëgg a def vidéo bu gàtt rek boo ko bindee ba noppi kii nga yóbbu ko ca fara wuude mooy uude yi ñu ëwal ko ñu ëwal la kii nga bindaat beneen kii buñ la ko ëwalee daa ci ñëw nga bindaat beneen bii kii moom ngay jël mu doon looy naan nuñ ko tegee nii kii mooy naan kii nag mooy doon la ngay sangoo kii mooy la ngay sangoo kii sangoo la kii naan la la ngay sangoo nag mooy am puudaru fetal bi kii bii am puudaru fetal bi moom ngay sangoo kii dañ la koy ëwal nomba goo xam ne ñaari gaw lay doon waaye takkin wi laa lay wax ci nomba gi nga ba ci xel buñ ko defee nombak ñaari gaw suba gi booy door a yeewu da ngay takk seere benn gaw boo demee ba guddi timis bi mu ngi waaj a dugg wala tàkkusaan nga seere ñaar yëpp bu la fekkee si ndox nga seere ñaar yëpp ka dox dem kii noonu nga koy ëwee waaye der buñ la ko defal baax na kii sangat gii laa lay wax sangat gaa ngi nii kii 17 jours nga koy sangatoo sangat gi 17 jours nga koy sangatoo waaw bés boo départ baax na waaye nag lundi moo ci gënoon mooy altine moo ci gënoon nga déparé altine jëm waaw kii altine gi soo déggee ma ne altine guddig dimanche ndax guddig dimanche mooy altine waaw guddig dimanche nag moo gën waaw kon bokk dama bëgg lu leer kii bu ko defee moom ngay jël di ko naan am na ñu koy booleeg ndoxum sam-sam waaye bëgguma dara di diis si yéen wala di metti ndaxte kii bu suñ borom dogalee nga jël ko di ko naan waxuma la muy dindi rek
ñam yi nga xam ne yu bon yi ñu lay bëgg a jox ngir jàpp la ci, ndax léeg-léeg nit takk sangu ñu jox ko ñam mu lekk ñu jàpp ko ci, moo waral kii ñu la koy jox nga koy naan. waxuma la sax ñam yu bon yi muy génnee ci yow, kii tey boo ko naanee suñ borom bu dogalee nga naan ko, ndax kii Sëñ Tuubaa lim ci tënk mu am solo, kii suñ borom bu dogalee nga naan ko, lépp loo xam ne ñam bu bon la rek boo ko lekkee rek da nga koy wàccu, boo ko wàccuwut sa biir bi day daw, doo am jàmm kay, faaw deñ ci sa yaram bi ba set wecc, du jaxasoog sa deret kay amul. waaw kii moo tax mu am njëriñ lool, am solo. waaw mënuma leen ko woon ñàkk indi ndax yéen rek laa am wallahi. kii bu ko defee même bu nekkul sax loolu, sa xel mi sax lam koy neexal rek dafa am solo, kii day neexal xel. kii tey ma leen indil ñoom ñett ñi doon kenn, tey jii ma leen indil ku am sa doom bëgg mu gudd fan defal ko ko nga xool, maa la ko wax. ku am sa doom bëgg du yées gone goo xam ne danga koy jur ba noppi du yées, kenn du ko dugal ci lu bon, defal ko ko nga xool. ku am sa doom bëgg yow gis ci moom loo xam ne da lay neex rek ak coppite ci nit ki, parce que kii dañoo am ay yoon, kii damaa jaar ak moom fu ne. waaw kii damaa jaar ak moom fu ne. maa ngi ci sant nag sama benn waay màgget moomu ko njëkk a wan xasida gi, ma ngi xaw naa yàgg nag ay 2010 waaw ay 2010 mu njëkk a wan xasida gi. waaw maa ngi ko ci sant bu baax, mu wan ma xasida gi man noppi ci loolu, ñu yàgg cee dox di ci gëstu. waaw waaye kii tey dama leen ko mënuta woon ñàkk indi. waaw tey vidéo baa ngi noonu, mu doon vidéo bu gàtt rek, ma leen di santaat bu baax, di leen wax ni commentaire yi yëpp gis naa ko, te di bég si yéen lool, loo leen bég benn rek bég naa ko fukk, ndax man awma lu dul yéen billaahi. te di leen ñaanal yàlla barkeel lépp loo leen fi gis rek di ko jëfandikoo rek suñ borom dogal ci mu am barkeel, ci barke yàlla tiif, ci barke ke yenent bi, ci barke Sëñ Tuubaa, ci barke Maam Alaaji Malik, ci barke Sénégal, ci barke mag ñu baax ñëpp. di leen ñaan yàlla defal leen xéwal ak tawféex, te di leen wax ni vidéo bi tey loolu la woon. di leen ñaan ngeen abonné bàyyi xel ci vidéo yi, ndaxte loolu lañ mën a noonu ngeen mën a def ba vidéo bu génn ngeen mën cee jot te benn vidéo du leen raw. te di leen santaat bu baax, jërëjëf.